ça va macha allah li nga xamante ni bi moom la ñuy ñu ñëw ci dernier point bi nga xam ni muy coowal assemblée nationale. gis nga fi mu toll nii ñëpp nee na tey sax am na journal boo xamante ne bi jël na Abdou Mbow ak kii ñuy xëcc Sonko di yóbbu assemblée mu lànk ne du dem assemblée fi mu toll nii député yi ñëpp a ngi wax mbirum assemblée nationale naan way na Sonko ñëw waaye nii ak naa noo jàngatee yow coowul assemblée nationale kay déclaration politique générale bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar premier ministre ngir mu ñëw def ko. waaw xam nga déclaration politique générale dafa nekk loo xam ne lu am solo la. ci bànqaas bi nga xam ne moom la premier ministre yanu te yanul ko réew mi. mooy day ñëw généraliser acte yi mu nar a def jëmee ko ci askan wi. jëm ci mbay sàmm koom gi justice bi lépp. loolu dafa am solo. mais li ci nekk politique rek laa ciy seppi pour mu bañ a jël temps bu bari. parce que règlement bi nga xam ne moo nekk ci assemblée nationale dañoo dindi woon premier ministre. xam nga bu ñu la dindee moom mënoo def déclaration politique générale. ñu dox ba mu yàgg. Macky Sall defaat loi indiwaat premier ministre. bi mu koy indiwaat nag. est-ce que indaale na maanaam war-war yooyu. nga xam ne dafa war. premier ministre. su fekkee indi na ko. waaw su fekkee indi na ko. non nee nañ indiwu ko. waaw d'accord bu fekkee indi na ko. maanaam lan la loi bi wax. bu fekkee indiwu ko. nan lañ koy réparer. mais nekkatut loo xam ne route normale la buñ mën a jaar. parce que député yii. muy ñoom Abass Fall ak groupe Yewwi Askan Wi. pourtant man maa ngi fàttaliku nii septembre bële wala octobre daaw maanaam bële. waaw ca ba ñuy jub gàmmu ga. ca ba yow Amadou Bay doog a falu. pourtant nekkoon na coow nii ñu ne ko doo dugg assemblée parce que waroo fee ñëw. parce que loi bi mayu la nga dugg fi. comme liñ wax Ousmane Sonko ni voilà léegi nag ñoom xaaruñu ba tey. ñu naan Ousmane Sonko la ñuy beral loxo daa bëgg a daw daa bëgg a def nangam pourtant même attitude bii. defoon nañ ko ak Amadou Ba ne ko waroo fee dugg. parce que amoo fi nangam Amadou Ba bind ne moom day ñëw. loolu ñu ngi koy fàttaliku nii. kon tey bu ñu ñëwaatee daan ne même lañ waxoon Amadou Ba loolu la ñuy wax Ousmane Sonko ñoom loolu la ñu war a def nañ ko. léegi nag Ousmane Sonko moom dama koy wax sénégalais yi. waaw du nit koo xam ne ay tappaleeg wër-wërloog làqutoog yooyu nekku ci. su fekkente ne. loi bi daf ko wax ne ko da ngay ñëw def ko te nii lay demee. da koy def. kooku moom amul mberanteg déggaguma ci kàddoom. déggaguma ci xalaatam. waxtaanuma ceeg moom waxtaanuma ceeg ku ko jege mais leer na ma ne Ousmane Sonko du woyant du juwooleeg loi. su fekkente ne nag loi bi waxu ko loolu. waaw leer na ma ne tamit benn nit bu ko mën a teg pression ba indi ko assemblée di ko taxaw di ko wax loo. te fekk ne bëggu ko. amut kooku moom ñaar ñii moom maa la ko wax. léegi nag affaire bi tamit Ousmane Sonko moom li ma koy wax muy affaire bi du défilé. du défilé. waaw te bu Sonko ñëwoon def déclaration politique générale am day am matière nag politiciens yi mën a départ. waaw pour am luñ mën a wax maanaam mën a tàmbali nag def débat di coow parce que booy xool grand théâtre ba tey kenn mënut a fàtte wax jooja. waaw loolu lañ doon rêvé bu fekkente ne nag sa waay da leen a topput ci seen rythme bi ñuy demee. ñoo yey naan ko da ngaa ragal ak da ngay nangam da ngay nangam. mais da ngaa violé loi. loi ban la violé. loolu dañ koy teg ci loxo parce que état nag. du ay affaire mi ngi mel ne ay mbër quoi. mbër da ngay gis mu jël 100 millions yi jàmbur ñëw di def si def si open press. naan la far mbër bi naa ko ñëwoon ko maye fii. affaire mbër ñoom affaire mbër lañ ko bëgg a def lii affaire loi la affaire réew la. man loolu laa koy wax voilà. di wax tamit waaw loolu laa ciy wax léegi nag su ko defee man di wax ne. génération bii ñu nekk. ñun xam nañ Ousmane Sonko. parce que wax naa ko waxati ko. bu ñu jëlee parcours Sonko. amatul lu nit mën a jóge fële ñëw di ñu ko jàngal ci moom. Sa Ndiogou boo duggoon sa kër. ne ana sama soxna ñu ne la ma nga hôpital. lu ko dal ñu ne xarmee ko mat. li nga xam ne lii ñu la wax moom du dëgg moom. en attendant ngay doog a yegg. parce que am xar moom parcours bi nga xam ak xar. du matt nit ba muy dem hôpital matt bokku ci ñun parcours bi ñu xam ak Sonko nañ ko téye te xam ko. gis nga lii ñu am ñii tey muy alternance bi révolution bii. dafay wane ne ñun suñu génération. ñoo ko doon gént. ba mu yàgg ñu di ko xalaat. ba mu yàgg ñu di ko waxtaane ba mu yàgg ñu ñëw jëmmal ko ci Ousmane Sonko. di xeex ba jëmmal ko tey ba mu ngi nii Diomaye ngi nii ci palais bi Sonko ngi nii primature. liñ doon rêvé nag maanaam su amee. dafay nekk loo xam ne génération bépp. ñoo bokk xeex mel na mbir réussir ko. ba réussiraale suñuy sët. mais suñ ko essayé. du Karim Xurum Xaq
du Guy Marius Sagna du Cheikh Bara toute une génération. parce que lii taal bi di tàkk tey mattu ku ne ngi ci. génération bépp ñoo bokk échec. amuñu xam-xam xamuñu lu ñuy def waaye di xeex. ba xëy échec. suñu échec yi nag ñun suñu génération moo échec. échec gaale suñuy sët. waaw kon il faut affaire bii. ñu téye ko. te sàmm ko. te teg ci suñu loxo ba keroog ñu fay mën a egg fa mu jëm. te loolu attitude bi état bi amee. war naa ñemeloo nit ku nekk. parce que Diomaye bi mu demee France gii loolu waroon naa bokk sax ci sama li may ak jàngat. waaw Amadou Ba bi mu demee France bu mujj 300 millions la fay ci hôtel. ci ñaari fan. Diomaye bi mu demee kii. nii la rombee hôtel yi dem ca makkaanum Sénégal ma. kër gañ dëkkal Sénégal mu tëdd fa. noonu gis nga man am naa sama benn maire. boo xam ne dafa bëgg Sonko. waaw mu ne ma sëñ Bara de bu Sonko faloo. damaa bëgg sama doom ma nga oni di liggéey ku am xam-xam la. mais damaa bëgg mu ñibbisi bu ñibbisee nga boole kook Sonko mu liggéey mu jàppale Sénégal. ma ne ko amul problème. ñu élection yi jàll ñu falu ma fàtte ko ba mu yàgg bi ñuy tabaski nii fan yi mu woo ma. ñuy waxtaan ma ne ko maire ana sa doom ja doo léegi mën nga ko wax mu ñëw mu ne ma noo fal nañ ko. nga xam ne maire bi amul benn lien. ak waa Pastef. te pourtant doomam compétence rek la am ñu fal ko. bërki démb am na ko dawal otoom ba sama kër ñëw ne ma. man kat dañ maa fal te mosumaa gis ko bokk Pastef. ma bëggoon a ñëw gis la pour que rek ma xam naa kenn ko bokk Pastef ma koy ree na ko yow xamee woo ñu bokk Pastef ak ñu ci bokkut man sax fi ne bokku ba Pastef ma ne ko noo def bañ fal la mu ne ma sama CV daal moo baax ma joxe ko rek ñu woo ma. seetal loolu dégg nga macha allah. maanaam yooyu. mën naa ci jël yu baree bari yoo xam ne da lay wóor ne ñii li ñuy def. maanaam nit teguñu ko ci politique teguñu ko ci dara ñi ngi def luñ man waaw pour maanaam wàccoog sénégalais yi lañ leen waxante woon. loolu nag boo dee am. askan wi ci seen bopp ñooy takku. ànd ak ñoom. parce que tey ji Sonko. bëgg naa supprimer conseil économie sociale. mënu ko mënagu ko. parce que loi bi koy def la yorut. bëgg naa supprimer haut conseil. mënagu ko bëgg naa wate ay loi yoo xam ne la mu digoon sénégalais yi ne leen léegi maa leen digoon nangam mi ngi nii jëmmal naa ko mais loolu loi bi koy def assemblée lañ koy defee te 160 député maanaam téeméeri député ak juróom benn fukk moo am Sonko ñaar fukk ak ñeent la ci am kon téeméeri député ak fanweer ak lu topp maanaam dañoo contre Sonko toog di ko xaar kon nag ñun sénégalais yi ñooy xam ne xeex bi des na ñu continuer accompagner ko ba lépp luñ ko waraloog moom ñu def ko pour moom li mu waraloog ñun mu mën koo def jërëjëf Cheikh Bara